alhamdulilah ba léegi kon ñu wéyal bindub siira ñu ngi woon ci doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ki ci mujj muy soxna Fatima mu tedd moomu te ñu dénkoon ko Ali bun Abi Talib waxoon nañ ak njabootam ne Xasan ak Xuseynu bokk nañ ci waxoon nañ it ne am na doom ju tudd Zeynab ak Ummu Kalsum loolu mooy li gën a wér borom téere bi dolliwaat ci ñeneen ñaari doomam jenn ju góor ak jeneen ju jigéen xam naa dañu fee teel a jóge newoon nañu amoon na doom ju tudd Ruqayya ak Muhassin waaye dañoo teel a faatu ثم ابن جعفر بنى بزينب فولدت له عليا وحبيب أختها الفاروق حتى ولدت زيدا له وبعده تزوجت محمد بن جعفر وإسمداد تزوجت عونا أخاه وقضى فنكحت أخاه عبد الله وعنده ماتت بالاشتباه مع ابنها زيد بوقت واحد فكان فيها سنن لناقد وبعد موت المصطفى بأشهر 3 أو 6 في الأشهر توفيت بنت الحبيب المصطفى فاطمة أم الكرام النجبة mu ne soxna Fatima moom bokk na ci ay doomam Zeynab waxoon nañ leen ko mooy kat Zeynab lan mooy ay jaar-jaaram doomi baayam ñu ko daan wax Abdullah ibn Jaafar moo takkoon Zeynab mi nga xam ne doomi Fatima la ak Ali ibn Abi Talib moo tax mu ne summa ibnu Jaafarin Abdullah ibn Jaafar ibn Abi Talib saxaaba bu tedd daa nañ wax ne kenn la ci ajwaad yi mooy ci ñu tabe woon lool Abdullah ibnu Jaafar banaa bi Zeynab bi takk na Zeynab mi nga xamante ni Ali yi mooy baayam Fatima di yaayam doomi baayam la war na ko mën a takk daa nañ wax sax ne njëkkoon naa yor jeneen doomi Ali juñ daan wax Ummu Kalsum maa xam naa day mel ne bokkuñ ndey fa waladat lahu aliyan wa xubi bi nga xamante ni Abdullah ibn Jaafar takk na Zeynab moom Fatima ak Ali mii am nañ doom ju tudd Ali moomu Abdullah ibn Jaafar ibn Abi Talib mooy baayam Zeynab di doomi Fatima moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Ali ibn Abi Talib di baayam mooy yaayam kon am nañ jenn doom ju tuddoon Ali waaye dañ ne sax li gën a wér bari woon nañ ay doom am nañu doom lu man 4 doom yu góor Ali am na ko tudd Awn am na ko tudd Abbas am na ko tudd Muhammad dañuy wax sax ne am na jigéen gu ci bokkoon amoon na doom ju jigéen gu tuddoon Ummu Kalsum moom Ali moom nag am na njaboot bu baax a baax ak Muhammad ibn Jaafar moom mooy am na njaboot Ali mii di doomi Muhammad ibn Jaafar ak Zeynab moom Fatima moom am na njaboot na bu baax a baax bari na njaboot gu jóge ci ñoom da ngay dégg ñi leen di askanal di leen tudde ay Jaafar yi ala kulli xaal ay surafa lañ ñoom ñëpp li gën a wér moo xam ñu jóge ci Ali mii ndax Ali ku ne xam ne Fatima mooy maamam Ali ibn Abi Talib ba tey di maamam kon ak sharafa moom kenn si sàkkawu ko ba ci yeneen doomam yi nga xamante ni sax ci doomi Ali ji nga xam ne Fatima du yaayam ci mu tuddoon Ummu Kalsum ci la ko jëlee it ba tey ni ki noonu ay shurafa lañ ala kulli xaal ci banu Hashim lañ bokk ci ñu tedd lañ ci néegu doomi bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lañ bokk bari na nag ñu jóge ci ñoom lool kon mu ne summa ibnu Jaafarin banaa bi Zeynab fa waladat lahu aliyan wa xubi bi uxtiha al-Faaruq xataa waladat Zaydan lahu wa ba'dahu tazawwajat rakkam joojee nga xam ne mooy Ummu Kalsum doomi Fatima ak Seydina Ali karamallahu wajha kan moo ko takk Seydina Omar al-Faaruq radiyallahu anhu xalifa bu tedd boobu moo ko takkoon ñoom bi mu ko takkee nag nee na amoon nañ doom xataa waladat Zaydan am nañ jenn doom ju tuddoon Zayd nee na it amoon nañ doom ju jigéen ju tuddoon Ruqayya waaye moom Zayd xam naa daa gën a siiw moo tax moom rek la indi xataa waladat Zaydan lahu ba'd kon Zaydan doom jooju lañ am ala kulli xaal dañ ne nag li gën doom jooju nga xam ne mooy Zayd dafa gaañu ni ki doon ba tey doom ju jigéen ji nga xam ne andiwu ko it cañ tudd ko dafa teel a gaañoom tam ñu mu tuddoon Ruqayya waaye lu ci mën a am daal ñu xam ne Ummu Kalsum doomi Fatima ak Ali jooju Omar radiyallahu taala anhu moo ko yor ba ni Omar faatoo moo tax mu ne fa waladat wa xubibi uxtiha al-Faaruq xataa waladat Zaydan lahu bi Omar faatoo kan moo takkaat soxna Ummu Kalsum moomu dafa delluwaat ci mbokkam yooyu doomi baayam yooyu
mooy awlaadi jaafar yooyu ñooy ay mbokkam xam nga andi woon nañu Abdullah ibn Jaafar ne moo yoroon mag ja tuddoon Zeynab waaye yeneen mbokki Abdullah ibn Jaafar yooyu nag ñoo wëlbatikuwaat di yor kii danañ leen wax daanaka ñu bari ci ñoom takkaat nañ ko moo tax mu ne wa baadahu tazawajat Muhammad ibn Jaafarin wa ismada tazawajat Awnan axaahu wa qada fa nakaxat axaahu Abdullahi wa indahu maatat bil ishtibahi maa ibniha Zaydin bi waqtin waahidi fa kaana fiha sunun lin naaqidi bi nga xamante ne Omar ibn al-Khattab mi yoroon Ummu Kalsum moom Fatima ak Ali ibn Abi Talib bi nga xamante ni faatu na Ummu Kalsum moomu kan moo ko takk doomi baayam ji tudd Muhammad ibn Jaafar ibn Abi Talib wa ismada bi Muhammad ibn Jaafar faatoo rakkam jeneen juñ daan wax Muhammad bi mu faatoo rakkam juñ daan wax Awn moo ko takkaat Awn ibn Jaafar ibn Abi Talib wa qadaa mu faatu foofa am na sax ñaan Awn mi moo ko njëkk a takk bi nga xamante ni kooku faatu na it fa naka xat axaaw Abdullahi seen beneen mbokk bu ñu daan wax Abdullahi ibn Jaafar ba tey nee na takk ko wa indahu maatat bil ishtibaahi foofa nag fa la Ummu Kalsum gaañoo maa ibniha Zaydan bi waqtin waahidi mooy ànd ak doomam jooju nga xamante ni moom la ñuy wax Zayd ca doomam jooju Omar ibnul Xataab yoroon ko jur ko boog ñoom ñaar ñoo faatandoo ci benn waxtu seen faatu googu nag lu yéemu la moo tax mu ne fa kaana fiihaa sunun lin naaqidi mooy ay atte am na ci sunan mooy ay atte yu leer a leer li naaqidi ñeel borom xel mu set jëlee nañ ci atte yu bare bare ndax soxna Ummu Kalsum moomu ak doomam di daan wax Zayd cam amoon ko Omar ibn Xataab ñoo faatandoo ci benn waxtu nga xam ne kenn xamul ko ci jiitu nee nag atte yu bare bari borom xam-xam yi jëlee nañ ko ci atte yooyu mooy yan ñoom ñaar lañ julleendoo benn waxtu ñoom ñaar lañ julleendoo boole leen biñ leen di julleendoo it góor gi moo féetee imaam ji jigéen gi nekk ci ginnaaw ñoom ñaar lañ dencandoo ci benn ci benn bàmmeel biñ leen di denc ci bàmmeel it ki féete xibla mooy góor gi doom ji daal niki noonu bi nga xamante ni biñ leen di jullee niki noonu comme niñ ko waxee rek ki nga xamante ni moo gën a sës ak imaam ji mooy góor gi comme niñ ko waxee bi nga xamante ni dem nañ ba leen di jullee it ñaar ñu mel noonu wàllu yu kan moo war a jiite dañuy wax ne dañoo jiital wàllu yu ki nga xam ne mooy ku góor ki muy Abdullah ibn Xuseyn ma nga fa woon Xuseyn doomi Fatima ak Ali ibn Abi Talib nga xam ne mooy wàllu yu ku jigéen ki ab jarbaatama waaye nag dañoo jiital wàllu yu ku góor ki muy Abdullah ibn Omar nee nañ moo leen jullee te doonte Xuseyn teewoon na Xuseyn bu doomi Ali ibn Abi Talib dañuy wax sax ne borom xam-xam yi daganal nañ ñaari wàllu yi buñ teewee wàllu yi wañ jàpp ne moo gën ñu koy jiital nit mbooloo muy ñuy jullee ku ci nekk kala fa teewal war laa jullee ñu xool kañ ci jàpp ne moo gën ñu jiital ko dëgg la waaye nag Xuseyn kenn si sàkkawut ak gënam ngir yu baree bari ñoom ñëpp ay saxaaba lañ waaye Xuseyn li mu demee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak li yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ci ñoom waaye dañ ne rek Xuseyn dafa gis ne Abdullah ibn Omar miit am na leneen gëneen lu baree baree bari benn ci at yu baree bari moo ko mag ñëpp it nangu nañ ak mbaaxam ak fi mu jaar fépp ni ki noonu ba tey teewee na ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam lu baree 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 bari ci xare yu baree bari ànd na ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam xam nga loolu nag gëneen la ni ki noonu ba tey ak dëddu gi nga xam ne dëddu woon na ko ci xilaafa gi nga xamante ni sax ñu baree bari xalaatoon nañ ko jox lépp mu dëdd ko loolu lépp xam nga rek day tegtale ci ak mbaaxam kon loolu mooy soxna soosu ay jaar-jaaram Seydina Omar moo ko takk am ak moom benn doom bi mu fi jógee mu delluwaat ci doomi baay mi Muhammad ibn Jaafar bi mu faatoo Awn takk ko bi mu faatoo beneen rakkaatam bu tuddaat Abdullahi takkaat ko foofu nag la faatoo bikki kooku yor ci la faatu nee nañ ak doomam jooju benn waxtu lañ faatoondoo nee na ñu jëlee ci xam-xam bu bari mu tëjee ko ne nag ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee ba am ay weer ñetti weer wala juróom benn weer ci li gën a wér ci la soxna Fatima gaañu Fatima doomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa ba'da mawtil Mustafa bi ashhuri salaasatan aw sittatan fil ashhuri li gën a wér mooy juróom benn weer la ci la Fatima gaañu nee na ñetti fan yoo xamante ni ci weeru koor la atum fukk ak benn ci gàddaay gi mooy ginnaaw baayam tuuti rek xam ngeen ne ci la faatu nee nañ booba amoon na ñaar fukki at ak ñeent wala ñaar fukki at ak juróom-ñeent lu ci ne wax nañ ne am na ko ci at
kon xam ngeen ne du mag lool loolu mooy li gën a wér ci la soxna Fatima mu tedd moom faatu yàlla nañu ko yàlla fayal wa baada mawtil Mustafa bi ashhuri salaasatan aw sittatin fil ashhuri tuufiyat bintul habibil mujtaba fatimatul ummul kiraami nujaba weeru koor comme gii ñu nekk ci la faatu nee nañ du sori ñetti fan yu njëkk yi ci koor gi ci atum fukk ak benn ci gàddaay gi ndax xam ngeen ne moo baayam sorewuñ bi fi baayam jógee rek la fi jógee booba du mag lool ñii nee nañ ñaar fukki at ak ñett rek la am ñenn ñi ne ñaar fukki at ak juróom-ñeent rek la am ci la daal di faatu moom soxna Fatima mu tedd moom ak njabootam ko tedd googu